ñuy sant bu baax sëriñ bi ci ndimbalam ci nun yéeneem ci nun waaye dafa mel ni ku seetlu tuuti rek lu sa xam-xam gàtt-gàtt di nga xam ne moom am na xabulin xasanin yàlla nangul na ko kon ñun insha allah dinañ am ndimbal te fi ñu jëm dinañ fa àgg ci daraje sëñ Muntaxa wàllu jaayante nag moom la murit seq ak sëñ Tuubaa waaye loolu dafa mel ni sart yi dañ koy fàtte ndax jaayante li ko indi ci lislaam ci saxaaba yi la woon ñoo xëy bis ndax lii mu wax lu leer la ñoo xëy bis xam ne ñu ngi julli ñu ngi woor ñu ngi natt asaka ñu ngi jaamu yàlla ñu ngi góorgóorlu waaye kenn ci ñoom koo xam ne leer na la ne boo faatoo dugg àjjana amul ñu wax ak yonent bi saa salaam ne ko lan lañ mën a am lu nu leer ne dinañ tàbbi àjjana wax ñu ko loo xam ne bu ñu koy def rek di dugg àjjana mu ne leen mënumaa tontu ci loolu suñu borom amee tontu li xam nga kon yonent bi saa salaam li mu wax lu leer nañ la wax ji jenn kàddu la ba mu waxee loolu suñu borom daal di tontu ci la wàccee inna allaha ishtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannata kooku nag jaayante la suñu borom nangu na jaayante jullit yi dina leen dugal àjjana waaye lan la jënd ci ñoom anfusahum wa amwalahum kon bu ko jëndee nag kon jullit ñi moomatuñ ko moo tax lu bokk la ponk ci lislaam yi mu sañ leen ne jóg leen xare ji jahidul kufaara wal munaafiqiin jóg leen xeexloo leen te bu ñuy xeex su fekkee gëm nañ ne moomuñu alal ji moomuñu bakken ji ñoo koy financé ñuy ba ndoppi di xëccoo dee ci xare bi tanaaza'ul mawta maa di nga gis Sëñ Tuubaa di ko wax ci jës bu muy kenn ku ne di xëccu di ñaan yàlla nga shahid ci xare bi kon gëm ne yàlla moom bakken bi te laaj na leen ko dañ ko ko war a jox kon ñooñu dañoo dëggu tey nag liggéey boobu lañ ñu bàyyee ndax buntub yàlla suñu borom du tëj ci foofee mu wax ne dafa wax ne inna allaha ishtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannata yuqatiluuna fi sabilillahi fa yaqtuluuna wa yuqtaluuna wa'dan alayhi haqqan fi tawrati wal injili wal qur'ani wa man awfa bi ahdihi minallahi mu ne wa man awfa bi ahdihi minallahi buntub yàlla du fa tëjee loolu héritage la boo xam ne dafa ñëw ci ñun kon ñun Sëñ Tuubaa bu ñëwee doon na rasulullahi sallallahu alayhi wasallam ñu jaayanteeg moom sunu bakkan ak sunu alal mais nan lañu war a dundee sëriñ bi bëgg na ñu koy def ay waxtaan xam ne boyalee suñ ñu maanaam kenn bàyyiwuñu ñu mel ni ku nekk ci liberté lu ñu neex dox te naan Sëñ Tuubaa lañu yaakaar jébbal nañ ko sunu bakkan ak sunu alal suñ ko jébbalee nañ ko jéem a xam ndax Sëñ Tuubaa Cheikh Blad nee na am na loo xam ne mooy ak bëggam am na loo xam ne nanguwu ko ndax dafa waat ak xasamtu billahi inni li nabi abadan xillun wa hibbun wa ma abaaw ya baaw nabiyuna Mustafa xayrul wara xaradi fi kulli shay'in wa ma ya baaw abaaw kon li yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëgg la bëgg li mu bañ moom la bañ kon boo toppee ci ginnaaw Sëñ Tuubaa war ngaa xam ak bëggam kon loolu Sëñ Muntaxa lim ñuy fàttali nañ xamuñu sëriñ bi dunduñu ko ab soññe la boo xamante ne fi yoon wi yegg la bëgg yóbbuñu ñu bokk ñu toll fa mag ñi toll woon ba Sëñ Tuubaa di leen jëriñ mag ñi lu ñu mës a bëgg suñu borom def ko kuñ ne la mës naa gis Sëñ Tuubaa ba Sëñ Tuubaa xëyloo ko ci barab ku mu mën a doon lu mu ñaan mu am nun nu nekk di bëgg dara mu të nun nekk di wut mu të nañ xoolaat suñu bopp ndax Sëñ Tuubaa mi doon def loolu mooy Sëñ Muntaxaa mii tey la ko gën a mën waaye nag xaritoowu la kenn li muy àndeek nit mooy la Sëñ Tuubaa daan àndeek taalibe da ngay jaayante te muy dëgg ci yow su ko defee na la wóor ne boo sooboo te muy dëgg ne ci sëriñ bi loolu nag sëriñ bi du ko ñu jommal de ñëw tey rek def lu rëy ne ko aj ani pay gi déedéet da ngay doon murit saadix Sëñ Tuubaa tëggal leeral nañu ko ci biir xikmatu Cheikh al Xadim nee na miim gi mooy mahabbatu Cheikh yi da ngay bëgg sëriñ bi murit yëpp ko bokk waaye rifqatun da ngay wut àndandoo yoo xam ne da ngeen a bokk wutali suñu borom wa rifqatun wa hiya ixwaanun lahum himmamun ma alwafaay bi sidqin fi lu xoowaat waaye du kum la neex àndal de ay xaritoo ak lëngoo jeexalul màndi da ngay sóobu ci yoon woo xamante ni yéen a bokk bëgg yéen a bokk jublu te Sëñ Tuubaa tax ngeen di ànd ak lislaam rifqatun ji lan la ci teg yaa ngi mooy yaqinul xal bi
murit pas-pasam warta woyof day dëgër da ngay wóolu li nga ne dalilun gi mooy daal gi mooy da lay wóor ne yow sa xelum bopp du la wommat waaye ndigali sëriñ bee lay wommat saat gi mu ne sabrun da ngay muñ nag du yoon wu jafe la na baxtukum maan ala kaddin bara li xabla an ara bu ridan mu abada wax naa leen lu leer fi ma jaar muy fu jafe door am ngërëm loo xamante ne ngërëm lu ñu mel yàlla suñu borom musu koo jox ko yàlla bind kon bu ñu bëggee ci moom dara sabrun da ngay muñ waaye doo def sa mbir lu la jaaxal rek nga jàmbat ko mag ñi daaw ñu doxee noonu alif gi mooy imtisaalul awaamiri wajtinaabul manaahi deel gi mooy dawaabun aleyha loolooy li jafe nag waaw dawaabun aleyha mooy boo nekkee ci lu baax mais sax ci bi ca mujj nag moom sunu boroom la koy fàggul moo taxoon ñu bind ñu ci kaw suuf mooy xalbun salimun koo gis ñu yor ko ci bàmmeel loolu rek koy dimbali kon defe naa loolu laa ci amoon lu may dolli la ca sës suñu àllun muy sëriñ bi soññ nañu ci dundu sëriñ bi ak xam ko ñaar yooyu nag dafa am lu mu wax ne moom la ñuy jural nee na bu ñu xamee sëriñ bi tàggoog jàqare àdduna ak àllaaxira koo gis muy daw di wuti ji dara mi ngi wuti lu baax mi ngi wut mucc mi ngi wut wërsëg mi ngi wut njaboot gu barkeel lépp nee na yoon wi ci gën a gaaw mooy nañ jubali sëñ Tuubaa wutali sëñ Tuubaa fi ñu toll ne loolu dañ koo xamagul gis nga desu yoonu murit bu murit yi amee pas-pas wutali sëñ Muntaxaa doon benn 37 milliards bu ko wootee du mat une semaine desitu murit yi mën naa développer Afrique sax waxatuma la ak am Sénégal kon li ñu mën ak suñu potentiel defaguñu ko ndax dañoo desee xam sëriñ bi loolu kon laa ci doon teg defe naa ba ñu ñëwaat incha allah jombul bu ñu ñëwee ndax sa yaatu dafa am lu mu daan faral di soññee daara ja suñu daara Hizbut Tarqiyyah muy wax joo xam ne day ñëw ko ñëwaat mooy yoon bi du yoonu wax yoonu sóobu la dëgg la loolu defe naa bu ñu ci ñëwee ci kanam dinañu gën a dimbali ñu dégg li nga jot